jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen canal Italiano wolof. tey dañuy def benn annonce ci képp koo xamante ne da nga bëgg a lire italiano. dañuy def ay corso di lettura. corso di lettura yi nag incha allahu taala ku ci bëgg ay information dañuy woo ci suñu numéro bi bu soobee yàlla. kon tey dañ leen andil prima lezione bi bu ko defee ngeen gis corso di lettura bi nan lañ koy jàngalee incha allahu taala. corso bi nag dafay tënku ci fukki lezione maanaam 10 ci lezione yoo xamante ne incha allahu taala boo ci intégré woo bu soobee yàlla di nga mën a lire ci kàttanu yàlla. donte ne lire bi du sori noonu mais dinañ fexe ba lépp loo gis incha allahu taala nga mën koo lire bu soobee yàlla. bu la neexee nag boo paree ci lire bi nga def corso italiano bu la neexee aussi nga yem ci lire bi rek mais corso di lecture bi daal incha allahu taala loolu mooy annonce bi kon ñu déglu. ci seen canal Italiano wolof bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di séq ak yéen jotaay yu am solo yi. tey ñu war a commencer ci lezione di lettura mu doon suñu prima lezione. ñu fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala gunge leen ba ngeen mën di bind di mën di lire incha allahu taala. waxoon naa la nga jënd benn kaye boo xamante ne ay ligne moo fa nekk parce que livre bii nii nekkul livre boo xamante ne dama cee def ay ligne mais dama ko def livre simple boo xamante ne di nga ci mën di jàng di ci mën di def ay exercice incha allahu taala. kaye boobu aussi des fois da nga ciy xel di bind c'est-à-dire da ngay jàng aussi di bindaale ci ligne yi parce que livre bi amut ay lignes yoo xamante ne moo lay indiquer naan la fii ngay bind wala fee non. léegi livre bi incha allahu taala dama ko tënk ci 10 leçons yoo xamante ne boo ci concentré woo incha allahu taala sa lire bi dina développé wu bu baax a baax. dangay fexe ba nag yi nga xamante ne dama ko fiy expliquer incha allahu taala nga fexe koo xàmme. boo ko xàmmee aussi nga bàyyi ci xel bu baax a baax te foo tollu del def ay exercice même bu fekkee exercice yi nga xamante ne wax naa la ko boo ko defee ba pare na la jaral ngay def yeneen yoo xamante ne ci sa kay boobu ma la wax ca nga koy def voilà. lezione 1 moom la ñuy commencer tey nii boo gisee fii nii dama la fee defal lezione 1 lettura italiano wolof kon Serigne Fallou. YouTube bi mën nga fay fekk suñu ay vidéo TikTok bi aussi mën nga fay fekk suñu ay vidéo lii mooy suñu numéro di téléphone. fii dama la wax yan mooy vocali yi. les vocali sono 5 c'est-à-dire vocali 5 lañ. yii nii ngay seen ni moom la ñuy tuddee vocali ci français moom la ñuy tuddee voyelle ci français bu fekkee ci italiano mooy vocali. a e i o u a e i o u a e i o u. bii mooy a bii mooy e bii mooy i bii mooy o bii mooy u. a ma andi la exemple par exemple albero albero. fii ma andi la fi e par exemple elefante elefante. bu fekkee da nga bëgg a xam li muy signifier nag boo xoolee ci photo bi rek di nga xam li muy tekki. albero mooy garab elefante mooy ñay. i ma indi la exemple Italia o ombrello ombrello
ombrello mooy parasol. Italia mooy Italie. U uva uva mooy raisin. ma andil fii ay exercice. fii boo xoolee ci espace yi am na loo xamante ne moo fi manqué. léegi lii ab xaal la, lii ab armoire la, lii ab jaaru la, lii ab avion la. léegi da ngay def say recherche nga xool fu nekk am na lu fa manqué. léegi fii li fi manqué mooy lan, inserisci la a. fii ab a nga fi war a def. côté yi nga xamante ne amul dara a nga ciy def. a ngay def fii noonu, fii amul espace, fii nga war a def a bi, fii trait bi nekk, fi trait bi nekk ngay def a bi. fii mën a la cerchia la e cerchia la e. fii nii da ngay xool e bi boo ko xàmmee nga maanaam nga def ci benn cercle, maanaam nga rëdd ko. fii nga xool e bi boo ko gisee nga rëdd ko, da ngay rëdd ci kawam. fii nga xool fiore bi boo ko gisee nga rëdd ko. voilà. fii lu fi nekk banco. ma ne la inserisci la o. fii o bi laa la wax nga def ko fi. léegi da ngay def fii o, def fii o, def fii o, def fii o. fii ma ne la cerchia la i. fii da ngay seet i bi nga rëdd ko. boo gisee i bi rek rëddal, boo gisee i bi rëddal, boo gisee i bi rëddal. fii ma ne la inserisci la u. fii u bi laa la wax nga dugal ko fi. fii u nga fi def, fii nga def fii u, fii nga def fii u. boo paree nga fexe ko jéem a liir. heure boo liiratee ba pare nag vocal yi da ngay fexe incha allah nga yónnee ma ko. fii dama la fay bàyyi espace pour nga mun ko faa bind, bàyyi la fi ñaari feuille pour nga mun ko fa bind. ñu jàll ci beneen muy bii baa, bee, bii, boo, buu. bii, baa, bee, bii, boo, buu. bii, baa, bee, bii, boo, buu. ma andi la fee exemple. banana, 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 banana. becco, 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 becco. biro, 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 biro. bottiglia, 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 bottiglia. léegi fii banaana li muy tekki rek mooy banaana. becco, becco boo ko séenee mooy gémmiñ gii nii moo tudd becco, façon gémmiñ yi moo tudd becco. biro, biro li muy tekki mooy big. bottiglia mooy butéel. du français nag, bu fekkee français biro li muy tekki mooy ufficio ci italiano, mais biro mën naa tekki aussi big. penna aussi mën naa tekki big. ok. bue, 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 bue mooy nag. fii li ma la wax mooy esercizi da svolgere, esercizi da svolgere. scrivi i seguenti parole 10 volte. scrivi i seguenti parole 10 volte. li ma la wax mooy baat yii nii nga bindal ma ko fukki yoon, mooy 10 volte muy fukki yoon. a bi danga ma koy bindal ba mu jeex, nga ñëwaat tàmbale ba mu jeex, ñëwaat tàmbale ba mu jeex, ñëwaat tàmbale ba mu jeex, ñëwaat tàmbale ba mu jeex ba fii yépp mat insha allahu taala. e bi aussi nga defal ma ko noonu, bind ba mu jeex, bind ba fii yépp mat insha allahu taala. becco bi aussi nga defal ma ko noonu, bindal ma ko fii yépp insha allahu taala ba mu jeex.
léegi lii mooy sunu prima lezione bi incha allahu taala exercice yi da nga koy def boo ko defee nga photo ko yónnee ko incha allahu taala. voilà lii ab vidéo annonce la woon rek pour xamal leen ne ku bëgg a lire aussi dañ fiy jàngale lecture incha allahu taala. lii nag muy première leçon bi am na yeneen leçon yoo xamante ne dafay gën a xóot bu ngeen gisee dañ leen di jàngal buñ leen jàngalee andi leen ay image buñ leen andilee ay image ba pare ñu jox leen ay exercice yoo xamante ne mën naa ne yu takku lay doon yoo xamante ne da leen di forcer loo ngeen di xel di bindi incha allahu taala. kon képp koo xamante ne bëgg nga ci information ne dañuy woo ci suñu numéro bi boo ñu woowee rek incha allahu taala bépp information boo xamante ne war nga ko cee xam dinañ la ko wax ba mu leer incha allah. kon ñu di leen di jox dig daja ba beneen yoon incha allahu ci seen canal Italiano Wolof jërë ngeen jëf.